أعوذ بالله بسم الله وإذا دخل رمضان فقل هذا يا ربي اللهم سلمي أبدا من رمضان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki ëtt bi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Mbaor TV ñu dellu si waat di leen nuyu di leen siyaare di leen bal àq di leen baal àq di ñaan saa borom mi nga xam ni kum jéggal nga am jéggal yal na nu boole jéggal ci barkeb Ramadan bii ñu nekk di weeru koor lépp luñ ci jaamu rek mu nangul ñu ko fi ahsanil aal ñu wax ni ñu ñëw ci tey ci suñu yóbbalub koor muy fukkeelu fan bi ak benn tey nag ñu bëgg a ñëw gi yéen ci diine ni ko yàlla xaaje waxal leen ci yépp mu ne aqsaamu diini rabbina xaaji diine suñu boroom al iman mooy ngëm naa bi nga waxee sadan laa ilaaha illallaah seere ni maanaam yàlla amul benn buur bu yoo jaamu ñàkk jaamu ko lor nekk ca illallaah ku du yàlla muy ngëm ginnaaw wa baax doo nekk na ci ginnaaw ngëm moomu al islaam te muy xam-xam bi nga xam ne ci ngay mën a jaamu suñu boroom ginnaaw islaam ihsaan ñëw mu xam-xamu tasawuf di rafetal kon ñett yi suñu àndee boo ko doxalee nit kii da ngay mën a nekk jullit mat sëkk boo amee imaan am islaam am ihsaan ngay daal di nekk jullit mat sëkk mu ni imaanukum seen ngëm wala nga ni ngëm seen noo ko ci firé baax yaa ayyuha sixaaru yéen ndaw ñi bi man te ka nga xam ne loo ñeel na ko sixaaru ndaw wal kibaaru ak mag mu ne an tuuminoo mooy ci ngeen gëm billaahi ci yàlla wal malaayika ak ci malaayika mi wa kutubi haadin ak téere yi nga xam ne mooy gindee saaliki ni aju sew ju góor saalika ak aju sew jigéen mu ni gëm daal moom dafa gëm yàlla gëm malaayika gëm téere yi moo xam góor nga moo xam jigéen nga nag waaye ginnaaw ñaar yooyu wa yawmil aaxiri ak bis bu mujj ba muy yawmal xiyaam waaye ginnaaw loolu war bi al kiraam ak yonente mi tedd yi alayhim salaam yàlla dala xéewal ci ñoom nga gëm leen ginnaaw loolu nga gëm dogal yi wala xadar yi ak dogal yi allasi yi nga xam ni yajuudu dana maye bil maram ci càkkutéef yooyu da koy mot xéewal yi mu ni imaanukum seen gëm bi rabbikum ci seen boroom tasdiqu mooy dëggal bi annahu naka moom yàlla wujuduhu ak amam xaqiqun lu dëggu la waaw nga gëm yàlla gëm bu wóor xam ni yàlla mii kat amam gi moom lu dëggu la waxoo moom yàlla xadimun aji jiitu la maaloo déddi ko ñeel bidaaya tàmbarikaay wa suuba xaayin di baram nga sa maaloo déddi ko ñeel ni xaay yamukaay nga gëm ni yàlla mii kat moo fi jiitu lépp amul ab tàmbalikaay waaye itam ku fiy des la amul fu muy yam yàlla fii la tàmbalee fii la yam amul wala yàlla dafay nekkoon bu mu jàgg nekkul la déedéet amul yàlla du fi jóg amul fu mu tàmbalee amul fu mu yam wa suuxi laafin boroomu ku wutee la leen bariyati ñeen mbindeef yi maa booli seen te ku wuuteek mbindeef yépp la nag waaye wa suuxi nan boroomu doylu la bi nafsihi ci boppam jamaa boole na lii ñeen yooyu da koy mottale way
wa waahidun moom yàlla mu ne wa waahidun te kenn la maa indoo déndi ko ñan mit saan ci ñaar yàlla amul ko koy ñaareel waaye wala nga sol du deñ jàlla di màgg asima saan yi di aji rëy mbir du dañ mukk di màgg du dañ mukk di màgg te it ku màgg ay mbir la màggam googu moo xam bi saat yi moo xam ci jëmm ji la wal wasfi moo xam ci melaw yi la wa bil faxali moo xam ci jëf yi la amaam boori sin tafarrada alfardu tafarrada wéet na alfardu aji wéet la yàlla kenn nga kenn fekk ko ci yàlla si mooy buur bu nga xam ne xamaanoot na di ñeel ma waaw maa indoo déndi ko ñeel fi saati ci jëmmam wal wasfi ak ci meloom yi ba fi afaal yi ak ci jëf yi saani ci ñaareel amul kenn koy ñaareel ci yoor bi yàlla amul ay ñaar gaa yi benn ñaar ñett déedéet waaye yàlla moomut wayastafi mooy tànn man saa koo soob moo tax man wayastafi dana tànn man saa koo soob la mooy tànn koo soob wa xudratun kartan maa iraadatin ànd ak na mel wala nga ne wax xudratun dogal maa iraadatin ànd ak na mel loo ñeel na yàlla wajabata war na bu doonu ci ñu màggal ko wa tujluhu te ñu jaamu ko kon daal lam doon wax bu doo laa wala tusiku bii kon daal nañ jaamu yàlla kon war nañ jaamu yàlla ndax wajabata war na la wax bu doon ci ñu jaamu ko tujluhu ci ñu màggal ko xen mun xam xayaatun dund maa samin ànd ak dégg wa basara ak gis maal kalaam ànd ak wax wajabat war na lis li basara ñeel borom bi ndéef yàlla day xam ku xam la kuy dund la kuy dégg la kuy gis la kuy wax la waaw moo tax mu ne wa kaw na rabbinaa nekk suñu borom taala muy aji kawe xaadira muy aji am kàttan aji dogal xayri muridin ngeen ji nam yàlla lu mu nam rek da koy dogal laa saal déet mu leen saakaate ci sant waaw kon daal moom mi ngi noonu waa aliman xam ayyan dund samian dégg waa ba maay wa kawnuhu ak nekkam xayri basir ngeen jaay gis dafa jabataa war wa mutakalliman ak hadaakal yàlla na jubal allahu yàlla yum ni laa ilaha illallahu ci barkem laa ilaha illallah mu ni wa àndoon ak moom yàlla ali war na ci moom tasaay lu ñu jombale ko ak daadu si sifaati safaanu yi dee mela mu ni fa taay lu neen koo jombale yële mu la waxoon ci ginnaaw daal moom daa am yoo xam ne ay safaanam la moo tax mu ne war na ñu jombale ko yàlla mu ne la ay limu ci nammu xadamul ñàkk yàlla du ñàkk maa xóotu sin ànd ak sosu amul fu mu comme la ma la ko waxoon amul fu mu kam la mu ñëw fanaa ak jeex yàlla du jeexal tamaasulun gam-gamle maa yoti xaar yi ànd ak aajo mu ne iftina xel la loolu min amal xel taxaddudun limu aj suñ ndot karaaxatun ci wél samam tax jëxlun réer wa mawtun ak faatu ak dee wa aman ak gumba maa bakkan ànd ak lug wa kawnuhu ak nekkam aajisan mi aji lot aw asma wala muy tëx am yàlla du lot aw kaaran wala muy ciwel am nii cib aw jaay wala muy réer aw ahma wala muy gumba aw maytam wala muy dee moo kon yooyu yëpp moom jomb na ci suñu borom moo tax ma ne subhaanahu soreel naa ko lépp lu yëlul ci moom wala nga ne subhaanahu na ma sell nga noo ko fi dee baax na ab kan wala muy lu moo tax mu ne sii yii mu la wax de mustahilaatu nuy jommele la ala rabbi samaa yi ci borom asamaan te mooy yàlla sunu borom subhaanahu wa taala waa noona ko moom yàlla subhaanahu tudd na ma sellam nga laaye ji bu déet mi war alay ci moom sayun dara bal di fi nekk daal yahabu dana may di fàttali ñeel ngeneen yàlla daal ku ko neex rek mu may la ngeneen boo fi xelu kullu mumkinin sàkku mépp mi ne wa taraka ak bàyyi ka fi àq yi ci àqas fi àq yi ci àqam ak gis daga na la ku fi def fekk na ifrika gàkke yooyu rek moo day yàlla daal moom comme sàkk gii mu ñu sàkk mbindeef yi ak bàyyi ak mu bañoon nee na sàkk ñoo am ci moom dong bu nu sokkuloon di ko wàññi dara mun na dalilu naa yi lay tegtal
alaati isrina ci dee ñaar fukk mu yooyu mu la doon waxal mun na bàyyante woo leeraloon naa ko wala biraloon naa ko fi xayri sa tab yi naa ci li dug bi leen leeral wala bu dug biral ndax de an na sal kitaaba su taxaddima alal kabir mun na téere bii nii borom jiitu la alal kabir te bu mag kon dafay mel ni kon boobu bi tawhid bu mu ko jàngale woon ci ni am da koy boo dee ci Mawahibul Quddus fa la koy gën a leerale dëgg waaw moo tax mu ne alal kabir yi bay aji mag alkaasi bi aji wuñ ñi anul bay yu ñi lam yo waaw kon nga tawhid nga boobu de nga xam ne tawhid fa mu lay jàng tawhid dëgg ci Mawahibul Quddus maanaam yàlla dara féetewu ko fii dara nekku ci ronam dara féetewu ko ndeyjoor dara féetewu ko càmmoñ tawhid kon yàlla daal moom tawhidam gi kenn fekk ko ci wéetam gi loolu bëgg jàngal kon xam naa tey dañuy wàcc foofu suñu kàddu rek di wax ni loolu mooy yóbbal bi li ci jub ngeen xam ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala la li ci tënk ngeen xam ni jaam bu xeebu bu doon jéem rek am ma doon nam na bi ñu wàcc foofu suñu kàddu di wax ni wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin barakallahu lana allahumma sallimni abadu من رمضان وكفني كل نكد وسلم أن رمضان بتمام ثم